suppositoire mooy ñuy jaay pour réel taat ak yooyu. mooy boulette yi attends dañoo xamul kat ni nga koy utiliser la da ngay jël boulette bi dugal ko sa biir taat yi sa biir bunaanees. waaw foofu nga koy dugal. ok waaw ñëwal léegi mu jaay la ko tey. léegi bi ma ko jaayee wax ma li ñu koy utiliser ak yooyu. léegi man ma di ko utiliser. nan la wax lañ koy utiliser ma chérie. danga koy diw ak lu neen karité wala dara rek lu neen. ok. soo ko diwee après nga dugal ko. boo koy dugal sa bunaanees bi du saf. non fi ngay demee toilette nga koy dugalee. waaw. léegi nag bi ma ko jëndee def ko comme ni ma ko waxee woon mais. ma toogee 5 jours. sama taa di commencé di mayoon na ma doon na ñëw tuuti. waaye may def si affaire bi daal dafa tëb def ma sama taa di ay picc def ma infection boo xam ne bii instant slip sax mënuma ko sol may def bi. ñaata temps nga ko jël xanaa balaa mu lay def noonu. 5 jours laa ko jël. 5 jours. te moom daf ma waxoon ne ma amul benn effet secondaire. amul effet secondaire cela veut pas dire que amul effet secondaire jaaykatu support boobu dafa def médecine dafa jàng médecine. vu que man dama ko gisoon tamit muy dugal ci TikTok bi di wax. yow tamit nga ne comme damaa tàccale man maay bel ñàkk taat bàyyi ma dem jënd ci support yi ndax ma am tuuti xott yuy génn nga daal di koy jënd ji ndax sa xarit moo la ci xaw a influencé. léegi jënd bi nga ko jënd ñëw ñaata temps nga ko jël balaa picc yi di génn ci sa xott yi noonu. 5 jours laa jël support bi. ci 5e jour bi la nga commencé gis ay picc. sama taat yi may gis ci def ay picc yi di toj. wuy sama ndey. muy xel di affaire bi. mbaa am nga ci ay xott yu génn sax au moins. sama taat yi dafa diisoon. waaw mais est-ce que sa taat yi génn na waaw wala déet def na effet wala déet à part picc yi. doon na def effet tuuti mais li tax ma arrêté ko mooy sama taat yi dafa di génnee ay ndox di xelli. sa taat yi mooy mbaadu bunaanees bi mooy xelli. ak kanam bi yëpp. gis nga may def sama toogee nii sama sër bi day tooy xepp. allahu akbar. yow sa Aana Njaay bi ci non mais ñu ngi ree mais kii lu garaaw lay wax nii je te jure sa Aana Njaay bi yow déjà yemoo ci am ci ay picc yoo xamante ne ci sa xàpptaat yi lay génnee waaye sa aana bi day génnee ndox ak sa bunaanees bi. may def fii picc yi génnul si bunaanees bi de si kanam bi lay génnee. ci sa Aana Njaay bi. waaw foofu lay génnee. attends ma chérie j'espère que nekkoo di inventé de. may def fii su nekkoon inventé duma wax. allahu akbar. picc yi nu ñu toll xanaa bay génn ci sa Aana Njaay bi noonu yow. wuy sama ndey ci kaw comme genre ay taab yu ñuul kukk. taab. ay genre taab la def. fan la nekk ci biir aana bi la wala ci buntu ci lèvre yeeg yooyu. ci lèvre yi ak ci kaw. ah bon non. lii xaw ma ko woon. kii dama la koy won. bu ma ko won kay lii après daf may traumatiser xam naa sama bopp bu ma ko won yii bëgg naa di xool nag mais bii moom bëgguma ko xool. wuy sama ndey. waaye yow léegi demoo hôpital ma chérie. suba laa bëgg a dem hôpital may def fii suba incha allah boo ma xëyee laa bëgg a dem. moo tax nag may yëg may sensibiliser ma ne naa sensibilité parce que am na ñi nga xam ne ay man di kan lay plainte moom kay plainte amu fi ku ko forcer pour mu jënd du moom moo dem jënd ji kii wonu ko daraay loo xam ne wan na ko ne lii muy jàmb nii am na ci firndeel ne du la andil benn effet secondaire nga dem fekk ko fa mu toog nga dem jënd jaay la muy jaay ba pare nga bëgg a dem porter plainte koy porter plainte booy amee koy porter plainte kay porter plainte sa bopp yow yaa bet kay ba dem jënd ji loo xamante ne amoo ci firnde bu leer ne lii dañ ko defar mu génn ci laboratoire du la gaañ. imagine yow loo xam ne dañ la ko jox maa ngi koy gis ci internet bi bulet yooyu xam bulet la xaw ma lan la loolu maa ngi koy gis ci maa ngi naan xale jigéen sénégalais yi non mais dafa ëpp. loo xam ne ka la koy jaay newu la ci laboratoire la génnee loo xam ne ci laboratoire la génnee nga xam ne saytu nañ ko saytuwaat ko
boo ko jëlee sax kazaalika ñu mën a wax ne au moins même médicament yi ñuy jël laboratoire la génnee kon garaawul ndax ñu ngi koy naan nga jël ko di imaginer ay genre boule xaw ma boule la xaw ma lan la nga jël ko dugal ko sa biir bunaanees bi yow imaginer loo xam ne nee nañ la man loolu laa mënul comprendre nee la nga dugal ko sa biir bunaanees bi dina la may ay xottutaat imaginer loolu lan lay liggéey bu duggee sa biir bunaanees bi lan la fay liggéey lan la fay def pour gonfler sa taat yi lan la ban liggéey lay def foofu mbaa du yàq sa rein yi mbaa du yàq sa kii bi nuñ koy waxatee ndunku-runku gi sa yoxu bunaanees bi mbaa du ko yàq rectum bi mbaa du yàq sa kii intestin yi mbaa du yàq sa biir bi yàq sa aana bi yàq sa bunaanees bi ci boppam foo toog di senn xoolal kii bunaanees baa ngi senn Anna Njaay ba non seulement sennul kese Anna Njaay bi mais Anna Njaay bi mu ngi génnee ay picc également ci loo xam ne dugaloo ko sax ci sa biir aana ci sa bunaanees bi nga ko dugal foofu fàtte ko fa 5 jours non mais sérieusement mais yéen kañ ngeen di arrêté. Hi guys, naka ngeen def yow ñu dee la te na lii di ngeen ko mun a insert roof lii gis ngeen lu nooy la gis nga lu ngaawee tas nii soo dangaa gis soo ko insertee herbs la nii li loolu leen fi gis nii yëpp dafa siif pour munti. My goodness bro, this is crazy. balaa maa commencé wax nag yéen ñi ma yàgg seetaan xam ngeen ne bëriwul li may wër li ma bugg a wax wala filter mbir mu ne rek ni mu tudd laa koy xooyee. So if you're uncomfortable with that kind of language you can keep scrolling. yéen ñiy jënd products yi nag kenn gënul leen a xeewu buggu kàpp yu rëy tax nga jël danki yu salte yi di ko dugal sa muuti gi xamoo danki lan la lijjantiwoo ko jaaykat bi ne la xaabal la dafay rëyal taat rek nga jënd di roof lii bu doon xob yu baax la sax li ma jaaxal mooy rëyal xottu taat lum joteeg muuti gi ba you have to insert something. bi ma njëkkee gis danki yi maa foogoon lu ñuy tas la di ko ci diw masuma gëm ne nit dana jël anything di ko roof si bunam gi. the only time somebody can do that mooy boo amee feebar bu laaj ñu roof la dara si hospital bi and that is done by professionals. purpose si muuti mooy purpose si muuti mooy puub di fa génn ak doxot leneen warut faa génn te dara waru faa dugg bu fekkee yaa ngi normal. anybody making lu nit di wan wala di ko diw sa yaram war ngaa wane ingredients yi si sa label bi. bu doon da ngay resell products for example body cream from popular brands kenn du la question parce que these are lab tested and approved. ba mbir moo xam ne yow yaay teg sa paan di jàmb lu ne nga sotti ci te boo paree label bi doo ci bind lu nit xam li ngay def jàngoo ko doo medical student luñ la tegtal la rek nga dem jënd di mix. boo paree ñëw taaweeku ci internet bi waaw bii bu baax bi la maa dem ba bukki naa toog ak suma mairie bukki bi mu jox ma yu pire yi. duur rek ngeen man léegi oméga capsule sax ngeen koy jaay nit ñi ñu koy roof seen bun yi. garab gu war a jaar ci gémmiñ ndax loolu xel nangu na ko. I understand you want to make money te xëy na inehuloo xam kenn but you don't know what you're doing. am na vidéo bu ma ci gis jigéen ji mu ne bi muy jàmb product bi muy jaay ci la loxoom yi néewi te néewi googu mu néewi noonu lay néewilee sa taat yi noonu la ko waxee. number one loolu does not sound healthy. ñaareel bi boo ko diwee mu néewi it's not going to last. sa yaram bi is always fighting pour dellu to its normal state. moo tax ngay gis femme boo xam taat weer wi next month du xam taat. also products yi nga xam ne nga koy naan boroom ne la taat ak hips la lay jox waaye du la rëylu. how does that work exactly? I'm trying to make it make sense because you're telling me sa product bi is so intelligent that bu duggee sa yaram wi it will ignore all other areas mu taget sa wang bi dem fa enlarge ko. That's tough. That's tough, bro. I mean, that's what you're saying, pretty much. And bu fekkee dëgg la, you are a fucking genius. te Gambie Sénégal dañ am nit ñu neex da nga gis gune gu ñeme yàlla ñëw def review nag. gis naa result de wax dëgg neex yàlla sa product bi moom amut morom yi ma daan jënd yépp daf ma daan jox yaram waaye bii moom form bu rafet la ma jox fu ma génn ñu xool ma
yaa mën a fen. mun naa understand supplements that are high in calories nga jël ko am noo mel, but taking something pour a specific body part mu rëy loolu amut, wala bu amee healthy wul. soxna si products yi li ëpp si ñi koy jaay yuusuñ ko, especially dank yooyu amut benn jaaykat buy juutu di dugal si muuteem gi ay bulet. jéem leen a muus tuuti, wang jarut feebar ak dee. ba pare sax yéen, what happened to exercising? boo buggee look good and feel good, disciplinal sa bopp nga dem workout. shortcut masta baax si dara te du masa baax. ba leen tayal, yan nañu yàlla may wér. Don't forget to like and share. Also, as usual, yéen ñu nekk abroad, dem leen si link bu nekk si description bi, or maybe man ko pin si video bi suma merch bi. ngeen dem suma spring store bi, buy some things, support the channel. Right. What else? Nothing. Peace.